service des mines bàyyi leen tamit ñi ngeen di yuuxu parce que nit bu xamul bu ñëwee da ngeen koy orienté bañ koo gëdd ay demal fële. yooyu aussi démb ci réunion ministre teg na loxoom foofu noonu. que ngeen bàyyi lépp fépp TV fas yéene yaatalaat ab liggéeyam ci biiram réew ak bitim réew lépp fépp TV abonné partagé aimé. salaamaaleykum waa sama gars yi démb moom vraiment yéen dëru maan yi gis nañ ñun ñëpp jafe-jafe yi nga xamante ni dund ngeen ko pour am kayit yi nga xamante ni état daf leen ko may mais jàpp leen ni am na saafara ndax ministre des transports jot na affaire yi mu Yankhoba Diémé jot na vidéo yi jot na lépp ba tax démb ci guddi dafa woote benn réunion d'urgence presque ba 2 heures du matin ñu ngi ci réunion bi léegi nag ministre bi waxtaan na ak gouverneur yi nekk ci 14 régions yëpp jox na leen benn note boo xam ne ñoom ñëpp dinañ jot tey ci mercredi bi incha allahu rabbi pour que gouverneur yi waxtaan ak préfet yi waxtaan ak waa service des mines waxtaan ak police ak waa douane ñi nga xam ne moom la mbir mi concerné pour que ñu mën leen ko yombalal ngeen am seen kayit convenablement te du ngeen sonn donc ministre bi joxe na instruction yi ci gouverneur te à partir de tey ci mercredi bi incha allahu rabbi di ngeen gis ni am na changement yokk nañ site aussi pour que ñëpp bañ a dem Colobane Farang wala service des mines du dëgg bu dee Dakar am nañ stade Arena bu Pikine am nañ stade Amadou Barry am nañ CCS Rufisque am nañ stade Galandou Diouf Thiès aussi am nañ stade Lat Dior gouverneur bi nañu wax ak préfet yi aussi comme ça ci 14 régions yëpp ñu xool nu ñu yokkee sites yi pour que ñëpp am ay kayit xam nga te du metti quoi. ministre wax naa gouverneur dina wàcc wax ak ñi mu concerné bu dee côté police ci légalisation bi na yomb bu fekkee douane la quittance yi surtout comme problème bi am nga xam ne moo amoon démb Ziguinchor problème bu quittance dafa am ñoo xam ne ñoo jënd seen moto amul acte de vente amul dara xam nga amul CMC amul dara léegi nag loolu douane moo leen waral yombalal quittance yi te incha allahu rabbi tey gouverneur dina waxtaan ak ñoom ñëpp pour que ñuy fexe nu ñu leen ko yombalale ba mu yomb ci yéen ñëpp à partir de mercredi tey jii dina leen ko yombalal comme ça ngeen mën a dem convenablement ut seen quittance dem état mooy leen këyit bu leen déglu nag ñi nga xam ñoon li wax naan leen ay serveur vocal yokk nañ serveur yi ku woote di nga jot serveur vocal foofu rek nga mën a wootee pour ñu jëlal la rendez-vous ngir yàlla encore une fois bu kenn dem te amuloo rendez-vous service des mines bàyyi leen tamit ñi ngeen di yuuxu parce que nit bu xamul bu ñëwee da ngeen koy orienté bañ koo gëdd ay demal fële yooyu aussi démb ci réunion bi ministre teg na loxoom foofu noonu que ngeen bàyyi ñi ngeen di yuuxu bu ñëwee ngeen dalal leen police douane fépp foo xamante ni booy ñëw nañ fa di wut ay këyit ngir yàlla dalal leen ngeen waxtaan ak ñoom orienté leen ñu am këyit fi may tegee vidéo bi nag mooy seen représentant yi ministre jox na leen ay numéro yoo xamante ni fépp fu ngeen dem ci territoire national maanaam ci biir dëkk bi yëpp am fa ay jafe-jafe numéro yooyu ngeen di woote waa ministère bi ñoo li wuy directement laaj leen jafe-jafe yi comme ça ñu mën a xam en temps réel problème yi nga xam ne yéen a ngi koy dund incha allah rabbi donc jàpp leen ni affaire yi moom à partir de tey dina am changement bu baax a baax ndax ministre jot na ci yaa ngeen jëf